ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV woy leen te abonné partagé like vidéo bu baax a baax. Sénégal jëmal ci ay élection yi présidentielle 2024 ñii di opposition bi ak ñi nga xamante ne si ne ñoo di waa pouvoir bi jamono ji ñu nekk sepp xëccoo boo xam ne bu taratar ñii di opposition bi mën na ne kii di Ousmane Sonko bis bu ñu ko bàyyee mu dem li nga xamante ne si ne moo di élection ñu si bëree bëri daal amuñu werante ne buy dem di ko gagné li nga xamante ne si ne moo di premier tour bu set wecc loolu nag jamono ji ñu si bëri jàpp nañ na loolu moo tiital ñi nga xamante ne si ne moo di pouvoir bi ba nanguñu koo bàyyi li nga xamante ne si ne moo di ak candidat itam leer boobi la candidat nag moo waral lu si bëri amu ko réeroo ba tax na ñu si bëri di laam-laame ndax kii di Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk. Pastef ak patriote yi ñoom nag jàpp nañ ne moom seen candidat boobee jamono ji kenn gënu ko éligible moom mu kii xamante ne si ne moom moo di président Ousmane Sonko ñu féete si pouvoir bi nag jamono ji ñoom jàpp nañ ne kii di Ousmane Sonko warta bokk say élection ndax nag des ka am ak problème ak yoon ba tax na des ka daan kon nag warul mën a bokk si li nga xamante ne si ne moo di élection yi 2024 yi loolu nag jamono ji moo ëlëm bopp nit ñi ñu si bëree bëri ñuy laaj ndax dina bokk wala du bokk ndax ak yenn élection la na war a mën a amal fii si réewum Sénégal ginnaaw bi dee Ousmane Sonko bokkul si yooyu élection ak lan moo si war a mën a am